Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax leen siyaare leen joxit seen wàccuwaay di sant yàlla sunu borom di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Bassirou sunu borom yàggal ko fi wéral cëram di ñaanal borom penc mi Sëriñ Ibrahima Mbacke ñaamar yàlla ko sunu borom yàggal wéral ay cëram ngi ñaanal baax na kilifa yi nga xam ne ñoo koy taxaw njiitu sëñ Lamine sunu baay Abdou Ndiaye baay Seydou sunu nijaay Serigne Aline Badara Ndaw Serigne Ousseynou Fall baay Moussa Diouf ñëpp rek ak sunu yaay Fall yàlla dafa leen tawfeex mu mel ni dañoo bëgg a jox tey suñ kilifa yi bu ko defee ñu gën ñoo soññ gën ñoo dàggi rawatina nag ku ne xam na ne tey comme ni ko sëñ Xaadim Seck waxee sànq ci xutba ba am solo bi ci fàttaliku suñu borom rawatina nag ñu aman fi jëmm joo xamante ne bii muy Serigne Mbacke sey yàlla na suñu borom dolli ko yërmande ak njéggal mu taxawoon fi taxawaay bi am solo kilifa it ba suñ jonni tey ji saa bu nekk dañ koy fàttaliku di ko ñaanal rawatina ku mel ne Aline Badara Ndaw kira daayira sax wax na ko fa ba ci Baye Seydou junj na ko ci yu mel noonu nga xam ne ñu bëgg nag léegi ku ci mel ni suñu nijaay Serigne Sène mu gën ñoo ñëw ci côté boobu gën ñoo dàggi ndax day mel ni daayira bi njariñam day mel ni tey aji ka jiitu ji dina ko xam jariñul néegu bi yàlla bi it aji ko jiitu ji dina ko xam te maanaam tey ka nga xam ne jiitu ji na moom misaalam rafet na lool bu ko defee nag ku mel ni suñu nijaay Serigne la bëgg a jox léegi mu gën ñoo dàggi léegi gën ñoo laabire ndax ñu xam ci ndax defal nañ ko daaw ñaan yàlla fekk waat ko baax fekkoo ci ku ci mel ni Serigne Ousseynou Fall ñaan moom it yàlla defal ko tawfeex ci jëf yu rëy ji waaye nag loolu moom ku xam ni yoonu Cheikh Ibra loolu du la jaaxal ndax Cheikh Ibra moom jëf ak noppi ca la xam wala mooy jëfam te nag bon dañuy ñaan suñu borom xam ne dañuy sant yàlla ndax tey waa kër Serigne Touba waa kër Mame Serigne Fall ñëpp a ngi fi bon dara manqué fi ñaan rek suñu borom defal ñu tawfeex kon noonu la ñuy joxe Serigne Mbacke Madina Sène suñu borom bu ko defee mu yëkkati ci kàddu bisimilah. auzu billahi mina seytaani rajim laa xawla wala quwwata illa billahi alil azim jërëjëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina suñ mbokki bopp yi ñun bokk sëñ Tuubaa si Ibrahima Fall ñu nuyu leen bu baax ndeysaan jéggul leen tamit siyaare leen bu baax sëriñ Issa dafa mel ni côté bi nga dugg ajjuma jiyee rek maa ngi ciy waxtaan ak gars yi waaye dafa yéeme ci ma sori ci muy sëriñ Mbàkke sëñ min seqaloon liggéey bi jumaa ji ngay gis tey ñu bokkoon ko di ko def bokkoon ci ñi ëppoon pësseef ci jumaa ji ndax man mi yore matérielu daayira bi wax naa ne ñi moom sax ñaari damay yolleeku di ma jiitu si jël si ko installé matériel bi di soññ mbooloo mi ñu ànd ak moom mu doon ndaw lu sawar ku nangu ku yàlla dimbali ci noppi léppam jëf la kenn mës a dégg mu werante ni ci jumaa ji wala daayira bi jëfam jëpp mu ngi ko tegoon ci siraatal mustaqim wormaal nit it lool nag sàmmit nit lool jox ko lim moom jëlit lim moom jébbalaat ko doomu aadama yi doon jàmbaar ji wéri ci kër Serigne Mbacke Madina yàlla dogal na ajjuma jin fi bokkee xëy ca samedi ja la xëy siwaat moom ànd ak ñi fi xëy si woon man yàlla dogal na suur boobu sax xëy mu fi damaa génnoon waaye lii wone ne kóllëre suñu borom da koy sàmm te nit ku baax da koy sàmm mooy fa ma nekk fa la ma fekk ci bis ba saafonteeg man jox ma loxo keroog laa ko mujjee gis kon firndeel na ñi mu seqoon liggéey bi waaye nag rafet nañ ci moom njort bu baax ndax jëf ji dooleem tey jii boo demoon këram ñu woon la tëni bi mu doon liggéey ci jumaa ji moom la mujj sol ba mu ko sumee daa wuy ji boroomam kon kooku rafet nañ njort ci moom kon yàlla dogal na moom ci boppam ay bokki boppam genn kàddu gi la bokkam yi nga xam ne moom la bokk Serigne Touba genn kàddu gi la bokki dëkkandooy boppam genn kàddu gi la kon rafet nañ njort ci moom bu baax li ñuy ñaan daal champs borom yàlla na ko xaare àjjana yi gën a kawe ci barke Cheikh Moussa. tey boo doon laa biir tey ñun ñi nga xamante ay ndaw lañ nekk fi ci maanaam surtout nag nga di ko faral di soññe ci lu mel ni daayira bi ak liggéeyu Sëñ Mbàkke Madina bi ak ànd bi ñu yàlla boole lan nga ñuy gën a soññ ngir ñun ñi fi des. waaw Serigne Issa loolu fi ma ciy tàmbalee rek mooy doomu aadama jëfam jëpp ju mu mën a doon ju muy am pay ak tey ak pay ak ëllëg ca gën te Serigne Touba dafa amoon jënn jëmm joo xam ne da doon liggéey ak moom ba yàlla dogal mu am tuuti espace mel ni ku keneen jël di ko liggéeyloo ba mu ñëwee di ko liggéeyloo mu ñëw Serigne bi laajte ko mu ne ko man de diwa ma woon di ma liggéeyloo mu ne ko mbaa fay na la mu ne ko waaw mu ne ko mbaa dina la fay feenu jëm mu ne tekk mu ne ko booy liggéey da ngay liggéeyal ki mën a fay fii fay fa nu jëm kon liggéey bii nga xam ne moom la ñu ànd di ko liggéey du liggéey bi yemut fii tey ndax ñu ngi nii toog di ci ñaanal jëmm joo xam ne ku ne rafet na njort ci moom te jëfin waa tax rawatina nag ndaw
ndax mag ñi sax man na maa am ku mel ni kilifa yi dem nañ ba seen doole jeex na lu ñu defat dañuy wax ne seen doole jeex ñu di ko def waaye jaamu yàlla ni tubaab bi soxlaa gone mag soxlaa ni gone adduna soxlaa ni gone noonu la suñu borom soxlaa gone kon liggéey bu ngeen di liggéey yéen ndaw yi daara yi sëñ Cheikh Mbacke waxoon na ko dane woon mbooloo mu fédéré nekk benn di dajale seen ñaar dërëm ak seen i juróom gisul lu gën a gaaw loolu yóbbu nit ci yàlla kon na nga xam ne loolu li ma ciy soññ ñi mooy kenn ku ne na nga jël heure boo xam ne da nga koy jël def ko ci yoonu yàlla jaamu yàlla ak liggéey jaamu yàlla ci jaami yàlla yi dajale saw ñaq ku sonn nga dimbali ko ku nekk ci jaaxle nga fexe ba mu génn ci jaaxle googee te nga laabal sa xol ndax Serigne Saliou Mbacke mbaax bi daan wax ne dina sàkk sarax tey balonte àq te waaye lu yéene sa bopp nga yéene ko sa morom waaye nag bu mujj bi moo xaw a jafe sàkk sarax moom yomb na baal ma àq ma baal la yomb na waaye lu waay yéene sa bopp nga yéene ko sa morom nit dina ko wax te du doon luy wér ci moom te yàlla gën a nit jege nit buumi xolam Serigne Issa noonu la mbir mi demee. jërëjëf Ndiaye Serigne loolu am na solo leer am na solo xam naa dañuy jox ko ci mel ni Serigne Ousseynou Fall. salaamaaleykum salaamaaleykum yéen mbokki jullit yi ñu ngi di nuyu te di leen ziar te di leen baal àq te di leen baalu àq ci doole Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin waaw Serigne Issa Ndiaye wax ci rafet na jëf ji it rafet na waaye am na ñoo xam ne daaw ñi ngi fi woon te nekkuñu fi ren te du njàmbaar ñun ñi fi nekk du njàmbaar tax ñu ne fi sunu jaamu yàlla itam matewu ko ba tax nu ne fi yàlla it gënuñoo bëgg ci ñoom gënalewuñu ñoom ba tax mu bàyyi nu fi comme nag loolu buñ ko xamee ba pare la ca war mooy ñoo ñu yokk sunu jaamu yàlla nan lañ ko mën a yokke mooy alamtu nafsi lan nu sant nit kat day jébbulu jébbulu nag boo xasee def ba pare mënutoo am ci sa bopp dara saa boo jébbuloo ba pare mënutoo am ci sa bopp dara waaye jébbulu ku am kilifa koy man ku amul kilifa mënoo jébbulu ndax jébbulu dafa metti te am kilifa dafa metti suñ mu doon defaal dafa maa waxoon ne ma alamtu nafsi ngay wax na joxe sa bakkan wala joxe sa jëmm mu ne ma am na ñoo xam ne dañuy ñëw joxe seen jëmm waaye joxewuñ bakkan bi waaw waaw nafsu nag saa boo ko xasee joxe yow pare nga ndax ku si sa jabar am doom tey muy bis bii wala bis bii de si nga wutum xar ngente ko lu tax sëriñ bi at muy jot mënoo jëlum tabaski jox ko mënoo làmb sa poos bi lu jar am xarit jox ko àggaloo sëñ bi fenn fi mën ngaa toog fukki fan doo gis sëñ te ab taalibe la ab taalibe nga de waaye moto ba tax ñu sëñ Tuubaa di wax ndax ku mel ni sëñ Amdi Xaadim mi mat lim doon moo tax ñoom jox ko xilaafa gi mayu ko boppam sëñ Fallou Fall mais xilaafa gi mayu ko boppam mag fii taxul mu moom ko yàlla da ko farale te xam ne jëfam dana ko mat ñun ñiit pàkk bii ñu nekk nii gënuñu nit ñi nekk ci jomul xuraan waaye pàkk bi ñun la ko yàlla may nu dëkk ci kon ñun war nañoo noo roy war nañoo jàpp ci ñun ba dem fan bëgg yéen ñii di gone nag fi ma leen séen man baax na fi ma leen séen man baax na te ma di leen ñaanal ngeen yokku ba ca kanam barke borom Tuubaa barke Cheikh Ibrahima Fall. jërëjëf Serigne Ousseynou loolu nga wax muy lu am solo di tawféex ndax bu yàggul rek benn Baye Fall boo xam ne mu ngi dëkk Touba Fall di ñuy wax ci benn émission am ñu naan tey da ngay dem kër sëñ ba ñaare di rang pour tabaski ñu joxe doo ci mën a am te li nga wax ni benn Baye Fall mën duggee loolu lox ñun dañoo gëm ne kër sëñ ba maanaam kenn ku ne da nga faa war a yóbbu waaye waroo faa jële ji pour war na la maanaam tey pas-pas boobu tey bàyyi kenn ku ci mën a doon rek doxin woo nga war a amee loolu di lu am solo xam naa dañuy sant rek di ñaanal bu baax yàlla ñu ko fekk ay déwéni déwén waaw di sàkku it suñ kilifa yi suñ Ousseynou ngeen ñaanal ko bu baax site bii di Nourou TV mu gën a yéeg ca kaw lool ndax wax dëgg yàlla booy xool bis yi yëpp
benn bis bu mu ci mën day jël taam jël lépp ñëw def ko ci kon nag sàkku na ci ñaan te wolof yi dañ ne wokk sax ci sot la bokk bon nag ñu niñ ci sàkku ngir doole ko ñaan saay rek baatin loolu li ciy solo si mooy maanaam bàngaas bi mu yor di ko doxee daa bokk ci yoonu murit ndax jëmm yi nga xam ne daje nañ nii tey jotal seeni kàddu mu jot muy génn di wër àdduna nit ñi di ko siiwër day tax ñu gën a xemmeem yoonu Sëriñ Tuubaa ak Seex Ibra kon ñu bokk na ci ñi nga xam ne ñooy gën a sellal yoon wi gën a xemmeem loo nit ñi yoon wi ba ñuy gën a am pas-pas ak duggaat ci yoonu murit bari nañ ñooñ tey mën nañ ko bañ a xam waaye média bi mën naa dem a dem ba tax ñu jekku ci yoonu Baay Faal te doonan leneen waneen yoon doo ñëw ci Baay Faal wala ñu doon ci Baay Mbàkke yi kon loolu nag bu ngeen ko dee def yéen xëy na mën ngeen ko mën a xam waaye càlla la gu sori la boo xam ne fa mën a àgg sax yéen du ngeen ko foog kon sëriñ bi mën a fay yal na leen ci fay ngeen gi fay te yaatalal leen ko ba fa ngeen bëgg mu àgg fa nag mu àgg fa ba mu doonu tele ngeen di jàkkaarloo mu face à face lu ngeen bëgg def di ko ci def ci barke Cheikh Moustapha Al Karim sant nañ leen bu baax nag na nga xam ne njabootu suñu Mbàkke man gépp sant nañ leen ñëpp sant nañ leen jërë ngeen jëf jërëjëf sunu nijaay sëriñ xam naa ñu jox jëwri ni sëñ Ibrahima Ñaamal Baye Seydou Mbaye moom de ay kàddu yu gàtt rek laa ciy dolle ci sama bopp nag laa koy jëkke mooy ki nga xam ne moom la yàlla dogal barab bii mu moom ko ci dogalub suñu borom ak dogalub ay maamam lim bëgg moo nuy jëriñ tey moo nuy jëriñ ëllëg nan leen jéem a xam lim bëgg ginnaaw lim bëgg moo nuy jëriñ tey moo nuy jëriñ ëllëg nu jéem a xam lim bëgg nu tënku ci loolu nuy dimbali tey moo nuy dimbali ëllëg te dara nag ëpp ci nu bokk yéene kenn ku nekk la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom nun ñëpp nu tënku ci di jëf-jëf ju rafet di wax-wax ju rafet di jéego yu tedd yéenante ko ci suñu bopp buñ ci nekkee sunu njëriñal tey ak loolu ëllëg fu waay toog xam ne mën ngaa waat ne jot nga ci ndax loolu doo ngay bëgg-bëggam yàlla na nu ci yàlla ak yonent bi Cheikhul Khadim barkib Cheikh Modou Moussa ak sëñ Mbàkke Madina yàlla na nu tënk ci bëgg-bëggam boobu ci kàttanu borom Tuubaa te yàggal ko fi lool nagal yàlla na ko fi yàlla yàggal mook sëriñ Cheikh Mbàkke Madina Bombaale yàlla na ko fi yàlla ak Cheikhul Khadim yàggal ci dara ji sëriñ Mbàkke Madina barkib Cheikh Ibrahima Mbàkke yàlla na nu bokk yàgg itam nun itam yàgg nag na ci wér jiitu mu tegal nu ci gudd fan gu yaatu nag te baddi nu nag ay milliards ndax nun lu nu am rek addiye lan ko yéene soxlawul leneen lu addiye ci barke borom Madina jërëjëf ak ñëpp di baal ñëpp ak te xam ne bés bi war nañ cee jël ab royukaay ndax maanaam jàmbaar ju jaamu du fonk boroomam la te nangu ndigalam ànd ak doom ju fonk baayam it te nangu ndigalal baayam ànd ak soxna su tënku ci ndigalal borom këram moo waral bés bii tey ñaata xar ñoo ñàkk seen bakkan ci bés bii te yàlla nangul ñu ko yàlla jagleel ñu ko kon war nañoo xool nun ñooy kan ndax sunu borom mu ngi wax ne wa man qatala mu'minan mutahamidan fa jasaa'u naar kon bu ñu digalee ñu rëy lu toll noonu ci ay bakkan te muy jaamu yàlla kon war nañoo xoolaat sunu bopp bu baax a baax a baax a baax te itam ku am lu baax dafa war a baax te sëñ Ibra Ñaamar mii nan góorgóorlu bañ a def fii dara loo xam ne bu ko déggee mu naqari ko nañ ci góorgóorlu bu baax ci góor ñi ak jigéen ñi sëñ Touba lu mu tere nan ko baax mën nañ koo baax lu mu digle nañ ca jéem la ñu mën nañ góorgóorlu te idikwaat gone yi ci lii ñu nekk ndax nee na kat boo nekkee ci dara te yarul sa doom bu dee da ngay jàng alxuraan te yarul sa doom boo fi jógee mu jaay kaamil ya nekk ca la mu nekkoon kon nan góorgóorlu li ñu nekk nii ni sunu waajur yi def bu ñu tënku ci jaamu yàlla di tënku ci liggéey nañ ci yar sunuy doom lii rek laa bëggoon a wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu